Sëñ Tuubaa daan wax ne ahmadu muxniyan boo koy jàng wet goo tisli ci kaw rasulullah nga ko def ndax jege gum lay jege ne noonu loolu la daa wax xalaaman alayya ne noonu boo koy jàng rasulullah day ñëw ba jege la jël loxoom teg ko ci sa bopp ba keroog ngay àggal booy jàng mafaatihal bisri nee na day ñëw rasulullah day ñëw ba sa lex yi daf koy teg ci jëmmam daf koy teg ci jëmmam loolu kon li muy tegtale mooy yittewoo gi gis nga sëñ Habibu nee na bokk na ci li leen xamal ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am na fukki fan ak juróom foofee ca njaareem mooy gan nga mooy njàngum xasiida mi sëñ Habibu nee na booba njàngum xasiida mi diiru fukki fan ak juróom yi dafa tépparle maanaam dafa sax mag ñi jàmbaar rek mooy bu kuréel bi bàyyi beneen kuréel wër na leen ba noppi bu ñuy noppi ñee di daaj nga xam ne lu dul julli rek du tax ñu duñ bàyyi te nee na ndeysaan li ci neex mooy Sëñ Tuubaa day nekk ci biir ba yàgg mu génn ne nee na ngeen jàng xasiida sàngam nee na léeg-léeg mu génn daal ne nee na ngeen jàng jës bu léeg-léeg mu génn ne nee na ngeen jàng mawaahib léeg-léeg mu ne nee na ngeen jàng muxaddamaat wala limaahin bashir ñetti xasiida yooyu nee na moo ëppoon lu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko sàkk gis nga moo tax am na bis yoo xam ne sëñ bi ci jëmbam daa woo sëñ Masamba ne ko rasulullahi mi borom jàng yi nee na daa bëgg di déglu si jàng yi njël na borom daal ne kon na ko jàngkat yi nañu ñëw njël daal di génne fukki dërëmi ngurdu ak ñaar ne ko nañ leen ci wutal mbub bi sedd sëñ Masamba ne ko teelee dama bëggoon mu des fi te man ma fàggul leen ko ci sama xaalisu bopp sëñ bi ne ko xam naa ne man nga ko waaye dama bëgg bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ñuy fay jànkati xasaayid yi fayaale ma bu ñuy fay jànkati xasaayid yi fayaale ma